suñu combat bii ñuy xeex nii avec tous les risques que ça comporte pour ñun te ñu assumer ko depuis le départ amuñu ci obligation de résultat c'est-à-dire nekkuñ ñoo xamante ne wax ne léegi nguur mi te même bu ñu amoon nguur finalité bi mooy naka la ñuy transformer qualité de vie sénégalais loolu benn la deuxième chose mooy on n'est pas pressé man mii di wax ak yow j'ai 38 ans donc am naa encore 40 à 44 ans pour des mandats de 5 ans am nga 5 mandats à faire Sonko n'est pas un homme pressé. non comme li gën na parler naak am na immunité def loolu te ñun amuñu prétention jiite réew mi waxuma la Sonko mi dama leen bëgg jiite réew duñ dul ndaw sëñ bi da ngeen di ay xale nekk ay jeunes cadres yaakaar ne xam ngeen àdduna xamu leen dara il faut que tey ku bëgg a jiite réew du caaxaan bu daa wax dafa ne dara amu fi woon mais école bi nga jànge yow président Sénégal yi ñoo ko defar université bi nga jànge président Sénégal yi ñoo ko defar xam-xam bi nga am ci réew mi nga fa jànge beneen inspecteur non ENA kan ma fi indi donc lépp ku jiite réew ak koo mën di doon dina def lu baax dina def d'accord dina def d'accord dans le fond du discours mais taxaw ne dem ci gan bi Bassirou Diomaye Faye